أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bàcci Touré ñu del si waat ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom-ñett ci sunu alfiyatu bi ñu ciy feeñal jaar-jaari sëriñ Touba Xaadim Rasool ci sunu wàccaayu màggalu Touba tey nag ñu ngi war a àggale ñi daan jàngal sëriñ Touba alquranul karim ñi ko daan jiite xam nga ne démb ñëwoon nañ ci ñi daan jiite kaamilu sëriñ Touba bi ñaar fukki nit ak juróom-ñett yooyu ñi ko daan jiite tañ dale woon ko ci sëriñ Mamar Kuna Mbàkke mi nga xam ne nii moo ko njëkk a jiite ca Sarsara nga xam ne Sarsara fa la ko sëriñ Touba tàmbali woon Sarsara googu fa la ko sëriñ Touba tàmbali woon démb nag bi ñu koy lim daa yeggutoon tey nag danañ ko yeggale ba ci gannaaw sëriñ bi sax ñi ko jiite waat gannaaw sëriñ bi sax ñooñu danañ tuddaale seeni tur insha allahu taala su ko defee démb nag bañ koy lim nag daa dese woon a yegg tey nag danañ ko yeggale waaye buñ jógee ci loolu tamit danañ ñëw ci ni Serigne Touba demee woon gaawaan seeti woon maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam ndax gaawaan googu Serigne Touba demoon na fa seeti maam Cheikh Anta waaye Serigne Touba tamit ñëwoon na Xuru Mbacke seet si sëñ Mbay Jaxate te foofu moom lañ daan wax njax ndax njax sax la sëñ Touba xamoon moom la daan wax xam nga Xuru Mbacke aw xur la ci njax ci dëkkum njax loolu moo indi turu Xuru Mbàkke bi waaye jëmm dëkk ba njala foofa la nijaay Mamor Anta Sali nekkoon ñu koy wax sëriñ Ahmadou Binta Kan moom la Mamor Anta Sali fekk ji woon nag looloo taxoon Mamor Anta Sali nekkoon jagoogee moo ku tedd ki sëriñ bi nga xam ne foofa sax sëriñ bi fa la defee waxtu ngoneem waxtu tuut tànkam waaw su ko defee kon ñetti tukki yooyu lañ xam ci histoire yoo xam ne sëriñ bi génn na ko muy dem gi mu demoon Dakar fii palais bi nekk fii Jomaay Fay nekk nga xam ne booba Merlin moo fa nekkoon Merlin moomu nag doon ko jéggulu di ko baalu ak di ko décorer ak di bëgg a jubóog moom ak bëgg a xaritoog moom nga xam ne keroog wax ju neex ju ne wax na ko sëriñ bi rek ngir bëgg a jubóog moom Merlin moomu yoonam woowu nag mooy yoon wu nu xam ak bi mu seetee sëñ Bay Jaxate njax ak bi mu demee seeti maam Cheikh Anta gaawaan kon ñett yooyu lañ xam ci histoire yoo xam ne sëñ bi génn na ko kon des na leen ñëwal ci ñaari tukkeem yooyu tukki bu njëkk ba nag moom waxoon nañ ko muy tukki bu Dakar ba moom waxoon nañ ko kon danañ ñëw ci ñaari tukki yi des àggalee li des ci ñi nga xam ne ñoo daan jiite kaamilub sëriñ Touba bi ñaar fukki nit ak juróom-ñett yooyu ñi ko daan jiite nga xam ne ñooñu sax sëriñ Touba moo leen yoroon moo yoroon seen kër ku feebar moo lay faj moo yor sa dépassu kër ku amee ngénte moo koy ngénte ku amee céet tamit moo koy céetal moom sëriñ Touba ñoom daal moo yoroon seen lépp sëriñ Touba yoroon seen lépp ñaar fukki nit ak juróom-ñett yooyu waaw ñoom daal seen liggéey mooy xëy jàngal sëriñ Touba alxuraan rek waaye seen wàllu kër yépp sëriñ Touba ko yore woon bismillahi rahmaani rahim sëñ Moodu Njaay ma hawa Moodu hawa di turam Cheikh Abdou Gaye yore ko ba wuutu Moodaati maam Abdullahi turam mooy Abdou Gaye mi fi woon Mor Alima ki ko wuutu foofa niilaati Mor Alima Halliyu mooy ki ko wuutu bu wér Sëñ Halliyu Gajaga ñoom ñiilaati Seyxul Xadim li mu def Qur'an Karim dafa rëy léeg-léeg mu bindulu ko mbindam yu rafet yaati amoon na bis ci baraxlu ñaar fukk ya ca topp neema juróom-ñaar la woon baraxlu weer waati keroog la yor naqu kayit balaa nu gis Ramadan na ngeen ma jox bile kaamil lii la wax jaati ñaar fukk ak juróom-ñeent ya kaamil ba matit ca ngoon ga lañ yóbbu ko jébbal ko mbër maati keroog la sant cant gu wér wax kuy murit mu santaat dégg ngeen ko bindulu kaamil ñetti fanam yaati ñu ne ko déet mu santaat wax kuy murit mu santaat alhamdu nag sant nan rabbu samawaati bind katam sayxuna moo leen yoroon ci lu wér saahir sa nag la yoroon baatin ca baatin baati ku feebar mu fajit boole yor la fa ñoom ngir seeni kër moo yorit cay mbir ma bambaati ku ne ci yit moo la jox ay soxna yit yu rafet mooy ngénte yit cay xadiim njariñ la foofaati amoon na bis di tabaski it mu xam ku mu yónni daal ca gétt ga ngir mu jëlit
ay xar fa xar yaati ngir 28 la waxoon ca ay xar na ko jël joxal ma saa waa kërit mu jox ko doom yaati ndaka dafa jaawale ndax waa këram ñile la ñi koy jàngal la waxoon qur'an fa ruum baati bam ko yëgee la nangu jox ko ña koy jàngalit saa waa kërit ñile la cay Bamba mbër maati Seex Bamba yu tukki woon na it Xuru Mbàkke la diglul ma wax tukki ba ak yoon wa foofaati foofee Xuru Mbàkke la fa Baabakar Jaxate keroog la naan fi nja saa lépp de fii laati Sëriñ Mamar Xantama baayub Xadim mi fi gën kookaa ñëwoon fa nja ba sax faati nijaayamin moo taxoon Ahmadu Binta Kanit lii tax mu sax fa nja fa xurwa xurwaati lii tax ba sun sëriñit ngone fa waxtu ngoneem ba nuy maba woote kat jihaad dëkkam baati keroog la ñëw fi nja ca xurwa waa Mbàkke ga fa Baabakar Jaxate mooy taalibeem baati bisab keroog dafa dal baayam fa kër ga fa woon waxtu julli la génn tisbaar la woon jaati sëriñ Mamar Lo ma woon ci lee noddit ca keroog te moo liqaam ba ca kaw moo xam hibaadaati fa la jullee tàkkusaan bam sëlmalee la waxit won mbootu fii laa ko def cay doomi jaaraati keroog la naan néegi nja malaaka ya xamunu ña yor mbugal xamunu bii la barab laati Seex Bamba nag fa nja la daa waxit ci turam léegi tamit mi ngi réer turam wa turuwaati Xuru Mbàkke la ni wax wii la waxin yàggutit Xuru Mbàkke xur la woon fa néegi njagaati keroog la daam ñibbiwaat fa Jurbelit dinu waar cey Ahmadu Seyxuna mbiram yërëy naati Seex Bamba it kañ la dem gaawaan fa siidi rakkam ba mu jógee fa Dakar la jaar rakkam jaati a 21 rajabin xatum junni na nga xool 3 nga tegit 9 ñetti yooyaati le 8 la woon mars la a 21 di atam 19 di xarnu bu daal jàppal ma loolaati keroog la ñëw sunu kër ba dugg fa kër sama maam Ahmed Lamine Baarama sun maam ju baax jaati kookaa yoroon xastuma bintul Xadim kinu gën maam xastu gaawaan ma woon mooy doomi Bambaati Ahmed Lamine ki ko jur maam Moodu Faati turam mook Abdullah ñoo bokkit Ahmed Aminaati maam Abdullah sogo jur Balla Touré sama maam Balla Touré sogo jur saabaay bu baax baati Sayxul Xadim yàggu fa foofee rakkam ji fi woon gaawaan xanaa yàggu fa ba del siwaat laati keroog la ñëw fi dëkkam Jurbel xanaa di dëkkam foofee la sax ba mu dem fa sun yónneen baati cey Ahmadu Seyxuna Xaadim Rasul jërëjëf cey fu mu jaar ku fa jaar ñu rob la suuf saati kennal na buur jox ko lépp jël Mustafa wéttalam te lii la sax ba jalañ fa aljana jaati maam jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Seyxu Bambaati auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim